dafa gis daal ñi bu ñuy julli ñu tàmbalee bisimilahi arrahmani irrahim, ñi tàmbalee alhamdulillah ci kaw. Mu ni lim bëgg a xam daal lan mooy li wér ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu daa julli moom ak ay sahaabaam. Alhamdulillah, li wér ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci lu muy tàmbalee bi jullee day bi julli day mooy li Anas ibn Malik radiallahu taala anhu nekk li ci hadis bu wér. Mu ni julli na ci gannaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak sahaabaam yu mag yi Abu Bakr ak Umar. dégg ne suñuy jàng dañuy wax bismillahi rahmani rahim ca suuf daal di ne alhamdulilahi rabbil alamin ca kaw. Dañuy jiital sax istihaada mooy musli ci cheytaane ba noppi door a wax bismillahi rahmani rahim, door a tàmbalee jàng fatiha nag tàmbalee ko alhamdulilahi rabbil alamin. Kon noonu la yonente bi alayhi salatu wasalaam doon def. Kon tàmbaleewul rek alhamdulilahi rabbil alamin joo xam ne bismillahi rahmani rahim jiitu wu ko, waaye yëkkatiwul kàddoom ci kaw itam di wax bismillahi rahmani rahim alhamdulilahi rabbil alamin. waaye njàngale ma noonu ko Anas ibn Malik nekk le noonu la tëddee. wallahu taala aalam. baarakallahu fikum cheikh.